tudd waaye daraja loolu yëpp ñu ngi koy ziyaare Chérif Dahimi ak ay magam ak ay rakam ak ay mbokkam yëpp nga xam ne kenn ku ci nekk rek def na la mu war a def ba mbir mi mel ni mu war a mel ku def ci yoonu yàlla defaloo kenn sa bopp nga defal kon nag na ñëpp jóg ñu fas yéene jëfal yàlla dog bi daanaka agsi na kon jotaay bi mënut yàgg waaye maag moom dañ doon ay wóolare ci xam-xam ndax loo mën a gis dafa am zahir waaye dafa am baatin kenn ku nekk xam na ne alquranul karim kàddu gu màgg la waaye aaya boo ci xool rek dafay am jëmm ndax nit mën naa xool ci alquran loo xam ne amul jëmm lum xool rek day xam ne lii am na fu mu nekkoon baatu jant boo buñ ko bindee jant bi dafa nekk ñu waxaat ko fii yàlla ne man mii maa ko def mbindee fii li fi am li fi nekk lépp lenn lu ci nekk dafa am ba pare ñu doog di ko wax waaye wax ji mooy xamle kan moo jëf-jëf ja woon kon wax bi lu muy bari bari yépp ngir ñu ci fàttaliku ki nga xamante ne mooy aji def ji la kooku nag dafa am ku mu yónnee mu yonent bi alayhi salaatu wasalaam bam ko yónnee nag dafa wax lim ko jox bimu ne wama arsalna min qablika min rasulin lan la ci teg ila nuhi alayhi annahu la ilaha illa ana fa'buduni. Nous n'avons envoyé aucun messager à qui nous n'avons révélé point de divinité à part Allah, adorez-moi donc. kon ndekete bu ñuy jaamu yàlla baatu laa ilaha illallah mooy jiitu ñu doog di jaamu yàlla yonent bi alayhi salaatu wasalaam laa ilaha illallah dañ ko doon waxloo nit pour mu dugg ci l'islam xoolal ñaareelu xaaj dafa wax yonent bi ne ko fahlam annahu laa ilaha illallah waxu ko qul daf ko ne fahlam annahu laa ilaha illallah xamal laa ilaha illallah kon ndekete laa ilaha illallah dañ koy xam ñi nga xam ne dañoo def science yëpp xam nañ ne cellule bu nekk am na poids waaye poids wu laa ilaha illallah dañoo wax ne dara attanut ko te suñ ko bindoon ay junni moom baatu laa ilaha illallah buñ ci bindoon ay junni nga dugal ko sa poche bii du diis moom baatu laa ilaha illallah suñ ko doon wax fii di ko wax du tax caméra yi yëngatu waa léegi li diis ci baatu laa ilaha illallah ba mu gën a diis adduna bi yëpp fu mu nekk laa ilaha illallah fukki araf la ak ñaar jëmmi doomu aadama buntu yi mu am ngir mu moye ko yàlla buntu yi mu am ngir mu jaamoo ko yàlla fukki araf la ak ñaar soo dalee sa bopp bi jëm ci sa suuf tànk bi da nga xam ne fukki buntu la ak ñaar moo tax yonent bi alayhi salaatu wasalaam daf koo bind mu ne la vie et l'œuvre du prophète alayhi salaatu wasalaam yonent bi dundam yépp mooy mu jox ko yàlla mooy li Sëriñ Tuubaa waxoon mooy man du ma jëm ci kudut yàlla wa maa li xayri laa aw du ma siiru du ma jëm ci kudut yàlla te ñooñu it seen ku baax kii maamam loolu la waxoon adabahu lillahi yarda bi ribda li annahu laysa yara xayran si wax am na ñoo xam ne duñ mer lu dul yàlla mooy mer rek amuñu mer ñoom duñ bég lu dul yàlla moo bég rek amuñu mbégte ñoom loolu li ko waral mooy fa aynama tuwallu fa sama wajhullah inna allaha waasiun alim ñu ngi sant bu baax sang ñaan ni nga xamante ne nii moo nu defar ci saay rek ci baatin mu tukkee ci Cheikh Moussa Cissé mu dikkee ci borom Touba man suma wayjur bu góor mu ngi fii mook Serigne Béthio ñoo daan ànd mu nekk banque centrale BCEAO Alassane Ouattara di seen patron kee nekk building communal mooy Cheikh Béthio Thioune nekkoon building communal ci kóllëre googu la sama Serigne Saliou bi juddu mu yóbbu ma ba ci moom ne ko kii sa turandoo la ñaanalal kii mu wax ñu dégg waaye nag waykat bu mag dafa ne ndaama day yàqulu ndem bëgg naa jot ci la mbër ya njool kon fu waay yem yaa fa yemale sa bopp ku wax ne mbaax jeex na dangaa farak keneen ku dul yonent bi alayhi salaatu wasalaam ku nekk ci ñun day dox iblis di ko dox iblis di ko jokk di ko waxloo di ko defloo iblis day ñëw ci nit ñi di leen defloo léegi nag dañuy wax ne yonent bi xanaa mënut ñëw ci kenn boo ne yonent bi ñëw na ci man tey ñu bind bataaxal suba weddi la nekkut yow yaa ko jëf yonent bi dara jaam egg na ci jullit bu nekk mu mën a ñëw ci yow wala loolu amul moo tax kataballahu tabaaraka wa taala anna baytallahil haram tarfa'u malaikatu ila
Tuuba dëgg la. lu tax mu nekk dëgg li tax mu nekk dëgg mooy yonent bi Iblis dafa am darajawu dem ci ku ko neex jax-jaxal ko def loo ko lu ko neex. yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo yor leeru yàlla. képp kuy wut leeru yàlla ci mbiram nga koy seet. kon dana ñëw ci ku nekk tëbbu la ci maqaama bu ko defee wax baax ñëw def baax ñëw. loolu mooy dundu yonent bi mooy jëm ci yàlla jëmale fa jàmm bi. faafiro illallah daw leen ngeen jëm ci yàlla. booy dem marché xam nga fi ngay jaar. booy dem sa kër xam nga fi ngay jaar. booy jëm ci yàlla fooy jaar. waxuma nag li yàlla digle. yàlla moo digle julli digle koor digle nat asaka digle aj màkk yëpp yàlla ko digle. gannaaw boo waxee ashhadu an laa ilaha illallah da ngay julli woor nat asaka aj màkk. li yàlla digle noonu lay mel du changé. waa léegi ki digle loolu nag nan la ñuy demee ci moom. yàlla nee na la foo leen nekk maa ngi ànd ak yéen. nu mu ànd ak ñun. koo ne yàlla bindu la bu amee doole day xeex ak yow. koo fi ne yàlla bindu la mu xeex ak yow. soo ko nee yàlla nan la bindee bindal preuve xamu ko. billahi wallahi taala ya cheikh koo fi ne yàlla bindu la ngeen xeex. laaj ko nan la ko yàlla bindee. bu fekkoon scientifique la dala naan man li ma xam mooy ñaari nit ñoo ma meññ. scientifiquement nii la demee jëxërën nga xool. léegi yow julit bi da nga ne yow ñii nga tudd nii binduñ la. yàlla moo la bind d'accord léegi ana preuve yi. asamaan di juróom-ñaar la ana preuve yi. yàlla rek a fi nekk am yàlla jox la indil yàlla nongol la basé wut ci benn preuve. fuddul fu yàlla nekkul sëñ Bamba bañ ko nee dañ lay sànk ngir da ngaa léej dafa ne fuddul fu yàlla nekkul mbaalum uute loola Allah nekkul. laa xaw la laa googu négation la moo tax mu ne laa nekkut foofa noonu laa nekkut. kon nag nekkuwaay yi fi nekk yëpp dafa am kuñ ci war a yëg. ma ne jëf yi fi nekk yëg ci yàlla tane yëg ci keneen ku dul yàlla. li jax-jaxal xolu jaam ñi ba mënu ñoo am jàmm mooy kenn ku nekk da ngaa foog ne sa morom man na rek. diw liggéey na ma diw mu ngi may fexeel diw mu ngi may diw yooyu yëpp amut. aji def ji kenn la mooy dogal ci yow dee sax moo koy dogal ci nit ñi. wa ma kaana li nafsin an tamutu illa bi isnillah kitaaban muwajjala. kon aji def jooju nga xam ne moo la yor gëm nañ ko waaye nañ ko wóolu. gëm nañ yàlla waaye nañ wóolu yàlla. mën ngaa jokk ci yonent bi dugg ci jumaa ji chaque minute génnaat waaye lu ñaaw ci kër gi yow yaa koy wax. lu ñaaw ci sa morom yaa koy wax. lépp luy xasante yaa koy jiite. mbir mi du foofu. sëñ Tuubaa dafa ne na nga bàyyi ayibu jàmbur ñi ngay xool ndax am nga ay ayib yow te nit ñi am nañ ay bët. kon su boobaa da nga am modestie intellectuelle. dëkk bi loolu moo ko bëgg a taal. sama waay rek a baax. sama waay rek a baax. ponkal mu toll ni yàlla. ponkal mu toll ni yàlla. nga xam ne romb na sa koñ bi romb sa région bi romb sa dëkk bi romb sa continent bi romb sa galaxie bi romb sa univers bi romb sa multivers yi. waaw kay yaa ngi dégg astéroïde rek mënuñ koo jeexal. Kuiper mën nañ koo jeexal. loolu mooy li xew ci planète yëpp ba ñu wàcc. ma ne boo jëloon ci kaw diggante Saturne jëm Uranus du benn asamaan. diggante Uranus jëm Jupiter du benn asamaan. maanaam ñeent yi nga xam ne ñoo féete kaw loolu jalaaliyatu la. ñeent yi féete suuf jamaal la. ñeent yi allahu la ñeenti arab la. yi ci suuf Muhammad la. ci suuf mooy Mercure Vénus Terre ak Mars ñeenti araf la Muhammadu. ci kaw da nga am Jupiter da nga am Uranus da nga am Neptune da nga am Saturne. ñeent yi ñeent la. léegi nag boo jëlee ñeenti tomb teg leen xaaj yi du juróom-ñaar loolu mooy asamaan yi juróom-ñaar la. suñu ginnaaw Mars la tudd. suñu kanam moo tax ku naan yàlla mu ngi ci asamaan si xamoo ne boo bëtee fii planète ngay jot nga bëtt ko gisaat beneen asamaan nga bëtt ko gisaat beneen asamaan. kon yàlla ngi ci asamaan yi ban asamaan lañ lay wax. asamaa u mooy lu kawe arab yaa ngi nii xam nañ li ma wax. kawe googu mu kawe ci lay kawe lee lépp ci la ku kawe ki wàccee mu yonent bi alayhi salaatu wasalaam. kon nag konte leen bu baax li ma leen di wax yóbbu leen ko fu leen neex ba keneen di indi leneen. ku leen ne asamaan yi juróom-ñaar luy preuve la wax leen lii ma wax rek. yaa ngi dégg jël leen Neptune digganteem ak Vénus digganteem ak Saturne digganteem ak Jupiter digganteem ci kanamam
mooy Vénus Terre ak Mars yaa ngi dégg xaaj yii ñeenti xaaj yi boon ko xoolee di ngeen xam ne la Terre moom mooy 7e position bi fi sittati ayaamin summa stawaa alal arshi yudabbirul amra moo tax administration bi yàlla di administrer adduna bi ci Terre la nekk ci suuf si la nekk moo tax mooy benn dëkk bi nga xamante ni fa la nit ñi di dund di yàlla fekk ci ñoom del ñu donnu yàlla di def yàlla naan man maa def di wax yàlla naan man maa wax fii la amee ci Terre lan moo tax mu mën a nekk scientifiquement gaz yi fi nekkoon tàngoor yi fi nekkoon nit mënu fi woon dund lu dul géej gi dafay nekk moo tax yàlla ne wa kaana arshuhu alal maa sama nguur gi mi ngi woon ci kaw ndox mi waaye loolu nag mi ngi ci ñëpp xam allahu ci sa bopp mooy tax buñ la nee fu yàlla ne nga ne yàllaa ngi nii te sëñ Tuubaa loolu la daan def da daan wax ne ku ñëw ci man ba ma ñëwee Tuubaa ñaara ma fi taxoon a dem daw nit ñi ak daw li ci loxo nit ñi mu ne bi ma fi ñëwee ñaar laa fi fekk muy wénd ak saawo mu ne bi ma fi nee janji ñaar ñoo ma fi fekk mu ne ki àdduna tax a jóg muy mbubboo yàlla ak ki yàlla rek tax a jóg mu ne ki yàlla tax a jóg danaa ko omat ba ne ko yàllaa ngi nii góor yàlla yi foofu la ñu nekkoon xàmmeetuñu woon dara lu dul lii mooy lu ñu xool xam ne seen borom mooy manifester ci lii kon nag asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh